waaw salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum monde entier maa ngi nuyu ñëpp waaw di ñaanal si Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ko wér di ñaanal Serigne Cheikh Saliou mu yàgg fi loolu te ànd ko wér di ñaanal borom ndigal cuun ñu xalifa Serigne Béthio yàgg fi loolu te ànd ko wér maa ngi béggee ñëpp Zabour la taalibe bi Serigne Béthio ak ça. waaw sama diggante Serigne Béthio nag li ma ci mën a wax bëri na bi ci njëkk mooy sama diggante ak moom sang la ak jaam. waaw maay jaamam mooy saab sang gannaaw bu ñu juddoo nekk ay jullit Serigne Sall dañoo dimbali boole ñoo ko Serigne Béthio donc li ma mën a wax ci moom daal mooy sant naa ko gërëm naa ko ci barkeem waaw comme ni ko Serigne Sall yi waxee rek dafa newoon dina dugg kër gu ne xool ka gën boole ko Serigne Béthio man bi may jëbalu ci moom koñ bi ma juddoo bi ma nekkoon Kaolack ñëpp ay cantaakoon lañ donc dama ànd ak gars yi dem. maa ngi ko fàttali bu baax 2010 la le 13 avril ci laa jébbalu ci moom fële ca Ngaabu boobu waaw kéemaan la xaw ma daal lu mbir yi ñëwee waaye daal jàpp naan daal tànnee famille laa bokk moom Serigne Béthio waaw bis bu ma njëkk a jébbalu ci moom dama santaat ndax Serigne Saliou moo ne képp ku jébbalu ci moom dina am ngërëmal yàlla te képp ko gis dina dem aljana bis bu ma jébbalu ci moom damaa yëg ni ngërëmal yàlla boobu Serigne Saliou di wax man am naa ko ci grâce à Serigne Béthio boobu laa joxe sama bopp àddina ak àllaaxira ba nii waaw di ko sant bu wér ci ni ma téyelee boppam moom. waaw moom dafa maa dimbali nag ndax jotuma ci amee gàllankoor ndax koñ bi ma nekk sama yaay ñi mu nawloo ñëpp dañoo jébbaluñ Serigne Béthio dafa am fu ñu nekkoon am fu ñu Serigne Béthio jëlee donc bi ma ci tabbee léegi ma am gàllankoor mais moom dafa santaat sëriñ bi ci ni mu ma dimbalee ba ma tabbiwaat ci moom ba tey ji tuxuñu naanuñu jëluñu lu yàlla di tere su loolu grâce à Serigne Béthio la donc tey sama yaay bu ma nekkee ci loolu xelam day dal quoi waaw Serigne Béthio ñu ko dimbalee. waaw comme ni may wax rek Serigne Béthio moom ñun daf ñoo teel a dimbali ci lu bëri ndax ay cantaakoon lañ cantaakoon mooy santkat yàlla mooy mu neex dañuy sant mu nakari dañuy sant waaw maa ngi fàttali bu baax ba dogali amee bañ ko téyee Thiès man bokk dimbali na ma bokk naa ci ña nekkoon ci bunt bi doon togg di dugal ci biir barab boobee mu ne te it boobu lañ ko gën a bëgg. boobu lañ ko gën a gëm ndax xam nañ ko moom wax yërmande bi mu am si ñun fu mu ne dañ koy topp Serigne Béthio la ñuy topp tey moom la ñuy topp ëllëg moom la ñuy topp gannaaw ëllëg waaw moom daal lépp lu ñëw rek dimbal nañu ba muy dëj muy bég lépp lañuy sant ndax ay cantaakoon lañ te cantaakoon mooy santkatu yàlla. mooy bés yëpp moom bés yëpp heure bu ñu ko man heure bu may ñaan Serigne Béthio laay ñaan. waaw moom rek laay ñaan ndax moom rek laa am ku nekk ak ki nga am quoi man mooy sama dernier sang de l'humanité du ma ñaan keneen ku dul Serigne Béthio te heure bu ma ko ñaanee mu may ma waaw Serigne Saliou waaw ndax Serigne Saliou moo ñu ne nañ ko def yitte mooy ci li ngay nekk every night and day donc tey bu ñu nekkee ci moom waruñu ñaan keneen ku dul moom ndax gëm nañu moom lépp lu ñu ko ñaan mu may ñu ko. waaw mais TikTok comme ni ko gars yi defee ku nekk ak mood bi nga nekk ñun ay cantaakoon lañ man du ma TikTok yeneen son yoo xam ne peut-être kooku di woyul sama li ma nekk quoi mun nañ ko def comme ni gars yi def bu dee taar sëriñ bi may nañu ko bu dee gentleman sëriñ bi may nañu ko mais olof Njaay ne il faut nga dee ci li lay dundal dañu Serigne Béthio moo ñu dundal képp ku ko way ak boor boo mën a ne ak koo mën a doon bu ñu ci yéegee suñu bopp dañ koy vidéo non man Serigne Béthio man Serigne Béthio laay gis waaw moom laay gis moom Serigne Béthio laay gis waaw man foofu laa ne Serigne Béthio rek man waaw ak koo mënti doon mais fii yaa ngi ko tudd ma sentir yow tudd nga ko man dama si gis sama bopp waaw man daal Serigne Béthio laay way waaw Serigne Béthio laay way Serigne Béthio laa xam moom laay way di ñaanal moom soxna si mu yàgg bi loolu te wér waaw mais daal waaw loolu kéemaan la daal. non pas daw c'est-à-dire que xam nga maanaam soxna si ku baax la soxna wu Serigne Béthio la woon donc lépp lu takk Serigne Béthio rek man jamaa la ci man wala romb na ko donc dañ koy jox warma bi mu yelloo waaye ci Serigne Sall ndigal mooy suñu xalifa comme ça comprendre nga Seydina Thioune ci moom laa yeeslu donc si loolu ñun laa maîtriser ci ñun laa mën a way waaye mais fépp
sëñ Béthio laay gis fépp waaw. dëgg la ndax mën nga ñu wax style de musique bi ngay def ban style de musique façon bi ngay tàggee si ñu def. waaw mooy xaw ma ndax lan laa ko mën a tuddee. comme bi ma waaw bi may def ak Tawfekh Mbaye c'est ak musique la mais bi may def ak Cheikh Mbaye musique la woon bi ñuy tàmbali mais dañoo dem comme Cheikh nee na dafay xaw a daw musique bi ci laa woowee May Sagna maa ngi koy nuyu mi tëggal Mohamed Niang mu def xiin ma fekk ci Cheikh c'est la première fois man ma tegu ci kaw instrumental xiin waaw. loolu mu mel ni li ngay def dañ ko daan gis ci jamono yi Papa Gueye mi daal di waaw maa ngi koy nuyu waaw jaam bi ñu moom loolu moom inspiré ndax man à la base damay bind ay woy ci gaa yu bëri damay bind ay woy ba ci ñi di woy mbiru àdduna Ndiaye Lo son bi mu def ci gàmmu gi bi muy woy ci yoonu tarixa yëpp man maa def texte bi comprends nga donc kon pour ma ne pourquoi pas li may bind des fois ci ay ku mën a bind ci yeneen tarixa yaakaar naa war naa mën a bind saab sëriñ quoi Sëñ Béthio dafa ma defal loo xam ne bu ma ko mënoon di takk rajo yi sax di ko wax dama koy def bëri na Sëñ Béthio moo tax duñu tuux duñu naan duñu jël lu ñu moomul duñu dem ci baar boo ñu gisee doo ñu yërëm est-ce que comprendre nga Sëñ Béthio moo tax maanaam ñëwuñu kenn Sëñ Béthio moo tax même bu ñu amee kaasu café Touba fukk dërëm ñu naan ko ànd ak suñu góor kooku moo ñu xamal dañ ñu jàngal ba jàngal ñu parfum ni ñu koy téye ku respecté wu say waaju ànduma ak yow Sëñ Béthio ñu ko xamal moo ñu jàngal nu ñu nekkee société bi nu ñuy suweenee suñu langage nu ñuy waxee nan lañu mën a bokkee ak nu ñuy maslaa ak mbokk yi kon kooku noonu bu la defalee loolu yëpp man dama naan Sëñ Béthio laay tàmbali ci laa yem peut-être wax bi dina xaw a kii mais nangul naa ñëpp mais Sëñ Béthio rek laa am waaw. ci bu wér ci bu wér. ana naka tey nga mën a définir maanaam bu mu wax sa parce que foofu su ma liggéey rek day daal di xóot. ana tey naka tey man bon su ma waxee loolu sax tey kii question bi maanaam dama xamul sax nu mu koy posé. mais sa royuwaay. ana Sëñ Béthio xooluma keneen ku du moom foofu laa yem Serigne Saliou moo ñu ne yéen cantaakoon nit ñi diggal naa ne ngeen jébbalu ci Sëñ Béthio di ko tuddee doom te ngeen def ko yitte mooy ci li anglais naan li ngay nekk every night and day ci Sëñ Béthio laay tàmbale ci moom laay yem man quoi man Zabour jaamu Sëñ Béthio bi ci moom laay tàmbali ci moom laay yem foofu laa ne waaw moom mooy sama royuwaay waaw 10 avril moo waral lii moo waral tey ñu rajo fii ñun ñëpp en tant que ay cantaakoon di ko sant ndax bis bii tey moo tax ba ñun ñu xam lan mooy dëgg cant gi lan mooy sant yàlla kan mooy Serigne Saliou mi nga xam ne tey ñun mënuñu koo fay donc 17 avril moom fii ba suba bu ñu ci doon expliquer rek li gàttal rek mooy bés bi Sëñ Béthio dajeeg Serigne Saliou 1946 fële ca Tassette ñu koy màggal tey ànd koog taawam bii di Sëñ Saliou Ndigal Thioune ak Seydina Thioune ak waa kër Sëñ Béthio yëpp waaw. waaw waaw man maa am idée bi man maa am idée ne damay def album boo xam ne day wax ci njabootu Sëñ Béthio Cuuneen la tudd comme Sëñ Saliou Ndigal mooy xalifa ci moom la ñu war a tàmbale laa defee son bi def musique bi woo ci Tawfekh Mbaye maa ngi koy bëggee wér moom tamit ndax Sëñ Béthio lañu àndee mu jógee ba Touba ñëw ñu enregistré ko jógee ba Touba ñëw ñu clip son bi sëriñ bi bëgg ci lool xam nga ñu def ko son bu rafet def ko clip bu rafet waaw ba mu nekk loo xam ne tey moom moo ibbi maanaam moo tax ñu bëri ci cant gi ñu bëri ci cant gi tey xam Zabour ndax Sëñ Saliou Ndigal moo ma ne ku nekk woy na ko mais woy boobu nit mosu koo woyee noonu waaye sa fàtte ma texte bi dama ne Sëñ Saliou Thioune ci yow la ñu jokk fu ñu mënti nekk yow rek la ñu topp dëggal nga sa bàyyi féetaluñu ci ngëm gën ñu leeral ci yoon bu ñu jëm jëfe nga ndiggal cantaako ni raw Sëriñ Muntaxa bég na lool ci yow yow mat nga njiit teg ci mat nga taaw uf nga njaboot gi ba ñëpp di la naw jëfe nga ndigal fàtte naa sax parole yi bu baax wéraal waaw kéemaan la daal ndax distance bi daa xaw a yàgg mat na at bison bi génne daaw la génn ci période 17 avril bi le 13 avril la génn noonu daal lañ ko kiiyee Tawfekh Mbaye indi tuusam mu neex lool cantaakoo ni
waaw ñu sant ci loolu sëñ Béthio mi nga xam ne tey moo ñu may inspiration bi. tey comme ñu gisee ñaari style yi. ndax amul nañ ci woon ay difficulté fële ci studio. non ay jëndaako ne dañoo dégg nag. waaw dañoo dégg. dañoo dégg suñu sëriñ moo ñu jàngal dégg. lépp loo ñu jox rek mun nañ fexe. su ma woowoon tey mbalax maan ci woy sëriñ bi man dama koy fekke ci li mu mun moom. waaw ndax bu ñuy woy suñu sëriñ dañuy nekk en l'aise ndax xam nga koo xam. ak li mu la defal boo koy wax day nekk li américain naan from the heart ci xol sa xol lay jógee dem génn quoi. moo tax suñu Béthio népp lu ñu waaye wooyee pour ñu woyee ko rek mun nañ ko defee. balaa maa ñëw sa single bi ak Cheikh Baye ma daal di ñëw rek laaj daal sa diggante ak Seydina Thioune. waaw sama diggante ak Seydina Thioune nag moom ndeysaan moom su may wax ci moom sax fi ñu nekk nii sax si benn kër jóore na lañ nekk université Sougou jàmbaari Seydina la waaw donc Seydina Thioune daal suñu Béthio rek laa gis ci moom. moo tax bi dogal yi amee borom digal mooy suñu xalifa mais man ci moom laa yeeslu ci Seydina Thioune mooy sama buntu ci Serigne Béthio di ko ñaanal mu yàgg fi bañ defee woy bi ma Cheikh Mbaye yëbal ko dafa yéeg ci kaw wàccee ku nekk teraangam yëkkati ay yére jox ñu waaw ba Cheikh Mbaye sax moom yaakaar ne yére lañu sol sax am na ñu sol sax ci clip bi loolu yombul mu yëkkati ay koppar jox ma sànq daje nañu buntu kër sëñ bi mu naan ma Zabour borom woy bu neex bi donc loolu dafa neex ci diggante ak sang ak jaamam waaw moom nañ koy xoolee baayam ndax daa nduroog baayam ci lépp ci xam-xam ci yar ci teggin ci ni muy waxee ak ci daa bëgg sëñ Béthio te ñun képp ko bëgg sëñ Béthio ñu bëgg ko moom daal maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool naaru soxna Aïcha Kane waaw Cheikh maa ngi koy béggee mu ci biir te xam naa daa sonn sax waaw moom ñu noonu 10 avril. Cheikh waaw maa def lépp. Tawfeex li mu air bi noonu moom moo kii parce que yokk na ci benn woy Mouhamed Niang murit yéen nangu leen dogal yaa ngi donc voilà waaw mais couple maa ko bind te maa ngi waaj album maa ngi waaj projet ak ay saña xam nga ak Pape Mboup ñu ngi waaj ci pour màggal gi incha allah donc album bi bëgg naa mu génn ci màggal gi bu soobee Serigne Béthio waaw dinaa def daal lu kenn deful cant gi maanaam yokk ndax Sëriñ Tuubaa amul tànk ginnaaw waaw incha allah waaw moom de Cheikh Baye dama maa ngi koy xam grâce à Baye Goro mi nga xam ne sama jëriñ la ci Seydina mu ngi fi ma dem ne ko dama am envie wooy sëriñ bi mu proposé ma ay artistes ma ne ko Cheikh Mbaye mu woo Cheikh ci guddi gi la ñu bi studio lendemain bi laa woo Maysa mu ñëw dugal ko ñu woy ko mu neex waaw moom Cheikh ndeysaan ak xol bu rafet Cheikh daal bi muy woy dama ko ne nag sama sang ngay woy melal ni sa sang ngay woy te Cheikh sëriñ bi daa dogal mu bëgg Seydina Thioune waaw moom daa bëgg sëriñ bi oo ñu xoolee bu ñu fa demee vidéo am na vidéo ma dugal TikTok complicité bu ñu am ak sëriñ bi leneen la moo tax foofu rek noonu la woy bu mënoon demee pare ñu dugal vidéo bi ci seenu Cheikh moom dafa jël woy bi comme si que moom mu ci woo te loolu yombul à part Wally man la defal featuring te Cheikh boo xam-xam ne dafay nit ku jafe la kenn du ko présenté Sénégal ci jamono jii nii donc tey bu ma amee sens ma defa moom featuring woy Seydina Thioune loolu dafa may neex waaw yeneen projet kay yu amul fenn lépp jëm Sëñ Béthio waaw ci Sëñ Béthio waaw parce que Sëñ Béthio ànd nag lépp Sëriñ Saliou moo ko ne maa bëgg nga wër àdduna jàngale la muy ab taalibe est-ce que comprendre nga donc Sëñ Béthio ànd nag lépp Sëñ Béthio sol na costume sol na yére yi exporé sol na lépp ànd nag jamono yëpp quoi donc dañoo bëgg nit ñi xale yi nga xam ne comprendre ñu expliquer leen kan muy Sëñ Béthio lan la doon jàngale lan la def si ñun cantaakoon tey ba ñii ñu war a jàng ñu war a liggéey ñu war a yor seen i famille yor seen famille xam nga tey nga ñëw Médinatu Salaam këram ne ci digg bi ñëpp may ko ay taalibeem te Médinatu Salaam muy mel ni màggal Touba barki Sëriñ Saliou amul fenn ci àdduna bi li wax ma rek ban sëriñ mooy yëkkati ay kër may ko taalibeem wax ma ban sëriñ mooy jël ay soxna di ko may taalibeem wax ma ban sëriñ mooy jël ay koppar di ko may taalibeem ban sëriñ mooy taalibeem di feebar muy faj Sëriñ Béthio rek laa ko gisee li mu mën si ñun keneen mun ko si ñun maanaam Sëñ Béthio kenn fekk ko si ñun wax dëgg neex fa yàlla waaw nangul nañ ñëpp mais Sëñ Béthio daal moom c'est extraordinaire waaw ñu ngi koy ñaanal yàlla na yërmandeem gën a saaw suñu kaw waaw naaru maam Bambi non su xalaa ki watuñ ko nekkagul suñu programme fi mu ne daal ñu ngi ci yoon bi di nekk ci di am ay nit yoo xam ne dañuy liggéey ak ñoom waaw ndax demuñu ak suñu xel rek quoi.
waaw waaw staff la yor di liggéey sëriñ bi dimbali ñu benn may ñu benn affaire boo xam ne mooy mun nañ def lépp suñu bopp leneen parce que boo xoolee clip bi sax amul benn photo Seydina amul benn photo Sëñ Béthio man maa ne kenn du ko def parce que gars yi def nañ ko ñun dañuy def lutte innovation mooy forme de baaram nga def tudda toog waaw noonu la demee waaw mais à la base c'est-à-dire que loolu la mooy dañoo jàng Sëñ Béthio daf ñoo digal ñu jàng comprends nga man damay liggéey ak ay gars yu bëri liggéey naa ak Bambali Seck xam nga ay Fafadi ay Edmo xam nga damay liggéey ak ay ZBS artistes yu bëri yoo xam ne seen album man dama ci participer dama bind bind la mais duñ ko namoo parce que ay taalibe lañ Sëñ Béthio ñu ko may waaw duñ ko namoo ay taalibe lañ Sëñ Béthio ko mais gars yi ñu fi site laay waxee gars yi ñu ngi fi ay Mandiaye Mañ Seck album bi mujjee génne ci ZBS man bokk naa si ñi ko bind comprendre nga ñeneen ak ñeneen te boo léegi ñuy garder relation bu rafet dañoo dem ba xamee ma Sëñ Béthio man su ma dem studio ak ñoom di liggéey sax turki njaareem laay sol dañ may tooñ sa naa ma yow comme beneen monde nga nekk parce que maanaam bëgg bi ma bëgg Sëñ Béthio moo tax maanaam daal waaw parce que cantaakoon royuwaay la cantaakoon leneen la ku ko dund mënoo ko xam barki Sëriñ Béthio cantaakoon moo nekk loo xam ne daal man yàlla na leen fi yàlla bàyyi képp ku cantaakoon li nga bëgg yaa ko xam maa ngi koy ñaan képp koo xam ne cantaakoon nga turam ngay wuyoo ak foo munti nekk maa ngi lay ñaan yàlla na la Sëriñ Béthio sàmmal sa ngëm ci barkeeb Sëriñ Saliou waaw maa ngi koy ñaan képp ku cantaakoon ndax di nuyu ñëpp di invité ñëpp suñu bés bi nga xam ne moom képp la ñu am moo ñu gënal lépp ndax Sëñ Béthio Sëriñ Saliou moo ko neewoon waxal say taalibe ñu fonk màggal gi xasida gi ak gàmmu gi moom Sëriñ Béthio moo ne man Sëñ Béthio maa ci yokk 17 avril te ku nekk bésam ñi ku nekk bés sa bés nga am ñun 17 avril la ñu am ñu ci woo ñëpp ñu wuy suñu ñu ànd sant Sëñ Béthio Sëriñ Saliou mi nga xam ne moo waral coow di nuyu ñëpp di ñaan Sénégal am jàmm waaw di nuyu li xew TV waaw seen bi nga xam ne wax dëgg ne fa yàlla nit mu ngi rafet te yàlla na sëriñ bi def xewul bëree bëri ci barkeb Sëriñ Saliou naaru soxna Aïcha Kan ba nduroo waale Sëriñ Béthio ba ci kanam si jëmm xool ko bu solee turki njaareem ba sangu Sëriñ Saliou Sarr ba Baye Gora Saliou yow ana nga Tafa Caam sunu sang ba wóor na ku tedd ki kenn la waaw di ñaanal Seydina Saliou Thioune mu yàgg fi lool te ànd ko wér ñu ngi bëggee ñëpp di ñaanal ñëpp am jàmm ci barkeb Sëriñ Béthio